Assalamu alaikum bokki andal chaîne YouTube Daari Al-Qur'an ñu leen di nuyu te di leen ziar di leen bal haq di leen bal ñaan yalla bo leen ni bal way tamit nangu ñu suñu koor jéggal ñu suñu bakkar mbokki xam ngeen ni ko baaxoo defé rek ci leçon yi xam ngeen ni suñu leçon yele jall jangoon nañu ñi xamanteni may masque nek ak nan lañ koy ijjé ba bolé ko tane dañuy ñew ci li nga xamanteni may xëcc baat nan lañ koy xëccé ak xëcc la yeen baat lañuy xëcc xëcc boko déggé muy manam baat bi bokay wax dañ koy xëcc tawil ko muy guddal ko comme li melni ki ah bokay xëcc da nan ah mom lañu wara jang tay comme nañu gissé ce tableau bi bop ñu giss moy ah ndax lan dafa am xëcc motax bo xolé alif gogu ci wétam mom moy xëcc gi dafa nurok ah mais du ah amul mas amul dara motax waxo na len sa début élection yu ñëk ya baat bu amul mas kene mënu ko tuddé dara ci walum ijj bu doon lifantu da na alifun mais bu dee ijji moom kenn du ko tuddee dar ndax amul mas kon kooku ñu gis mooy ah ndax day am xëcc bis topp di ba ndax lan dafa am xëcc fekk amul xëcc lay wax ba mais dafa am xëcc kon lay wax ba bis topp di ta gis nga ta safar la bis topp di ta dafa am xëcc moo tax ba amul xëcc li ñuy wax ta mais li mam xati mota da nan ta bis top di sa gis nga ba mo xati lay wax sa toujours bari lepp ni ngi waxe ben lay don difference moy xati biñ ci yok xati bi sa ba mo xati lay wax sa kon nga ñoni sa bis top di ja gis nga dafa am xati ja ba mo xati lay wax ja en général tim bu amé xëcci ni lañ koy bindé bu amul xëcci nak kenn du ko bindé ni ndax do ci def xëcci gi motax ja bis top ti ha gis nga ni am xëcci motax ha bu amul xëcci la wax ha kon bo xolé air bi ni muy génné ñoo bok mais xëcci gi nga ci dolli ha bis top di qa gis nga xëcci gi mo na na ha qa bi stop ci bind ñaarel bi di da gis nga dafa am xëcc da bi stop di za gis nga za dañ koy xëcc dañ koy tawi bi stop di ra gis nga yépp dafa am xëcc daal xëcc gi nga mom ngay tawi ra bu amul xëcc lay wax ra bi stop di ze bu amul xëcc lay wax ze ze rek yam fa stop di sa sa gis nga bako tudde leer fekk amu xëcc lay wax sa mais na nga fi dëgg xëcc ba paré indi waye baat bi mu leer sa bi stop di sha gis nga sha bako tak sa sha waxo nañu sa ak sha mais bi bu amé xëcc lay wax sha kon batay baat bi ñu koy waxé day ñëw bi stop di so gis nga so gis nga sha ak sa ak so kon amna différence ñu bay xel ñeub bi stop muy do gis nga do dafa am xëcc do ñu ngi xëcc mu tawé ko bi stop di to gis nga to to ñu ngi xëcc bi stop di zo gis nga zo yépp ñu ngi xëcc zo bi stop di aha gis nga amul xëc lay wax aha mais bamay xëc da nan aha bi stop di ro gis nga amul xëc lay wax ro mais bamay xëc nga ñu ni ro bi stop di fa bu amul xëc lay wax fa fa kessé yam fa mais da nan fa bu amay xëc bi stop di qo ba mo xot lay wax qo yam fa qo yam fa ñu bind bi suuf ñam fa ka gis nga amu xot lay wax ka ma me xot nga ni ka même stop di la gis nga ñu ko bindé fo bu amé xat ni lañ koy bindé la pour fo gis bay ko xal bi stop di ma gis nga bu amé xat ma dañ koy xat ma mu xat nga ni ma yam fa dag kam ma mu taxaw bi stop di na amul xëc lay wax ba amul xëc nga ni na
dagg ko ba muy xëcc nga ni naa bi stop di bu amee xëcc bu amul xëcc jeex bi stop di waa ngi koy xëcc waa bu amul xëcc nga ni waa bi stop di yaa bu amul xëcc nga ni yaa gis nga yaa bu amul xëcc nga ni yaa. Kon def naa ni leçon bi loolu la woon maanaam baat yi xëcc doog la ñuy jàng mais daanaka xaraf yëpp jàngoon nañ ko sa tàmbalimaa ba si leçon yu njëkk ya. Bu fekkee ni suivre nga cours yi leçon yu njëkk ya rek da nga comprendre li baat yi yëpp jàngoon nañ ko ci leçon yu njëkk yi lenn doog nañ ci yokk muy xëcc yi. Kon di leen jaajëfal baax baax di leen dig daje ba beneen leçon incha allah rabbi jërë ngeen jëf.